bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi sallama taslima alhamdulillahi lazi allama al insana ma lam ya'lam tuma salatu wa salaamu ala nabiyihi safiyihi la ilam wa ala alihi wa sahbihi ma uhmila fawqal alwaahi wal awraaqi wal qalam ma baad. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ahlu diiwaan ñu ngi leen di ziare góor ak jigéen mag ak ndaw ci réew mi ak bitim réew yéen ñëpp di leen fàttali ñu diwaanu sulkul jawahir fi axbaari sarair ci radiallahu anhu al cheikh Salih radiallahu anhu ci la sosoo woon di ku ne xam na ni itam téere ba sëriñ Saalihu Ture rahimahullah la ko joxoon ngir mu indil ma ko ñëwoon ma naa koy faral di yër te nañ tudde mbooloo mi noonu boobaa léegi nag wax dëgg yàlla lu nekk jéem ngeen ko ci wàllu jàng ak jàngale ak yar ba jamono egsi fii mais dañoo toll ci jamonoy ndaw ñi moo tax kii nga xam ne moom mooy maam Thierno Imam te ma tudde ko maam Thierno borom daaru te maam Thierno borom daaru ma defoon ko jëwriñ ja ba mu wane ci li mu ci wane ba yeggale moom mii nga xam ne moom laa ko tuddee itam nag waxoon naa leen ko fa mu yaroo tax ma jàpp ni li turandoo wi doon def xañ na bu góorgóorloo du ma ni dina ko mane ne ko turandoom mane waaye bu góorgóorloo rek yéen ñëpp ngeen jàppale ko dina ci am ndam ndax ndamam nag ndamul ñëpp la képp ku bokk ci diiwaan bi rek ndamal ñëpp lay doon loolu moo tax nag ma bëgg liggéey bi ngeen yeesalaat ko ci organisation ak programme te bañ a jaawale nag bañ a jaawale li nga xam ni religion bi la li nga xam ni murit gi la ak li nga xam ni maanaam culture la wala muy social ngeen bañ cee jaawale dara loolu nag dafa laaj rek concertation xam-xam la laaj ndax yéen a ngeeg lépp waaw yéen a ngeeg borom xam-xam yi yéen a ngeeg ingénieurs yi yéen a ngeeg professeurs yi yéen a ngeeg médecins yi yéen a ngeeg lépp waaw maanaam domaine bu ci nekk rek fexe leen ba organiser wu ba am ñu ca féete bu ngeen ko defee rek liggéey bi aw yoon waaw li jëm ci wàllu culture bi nag yi ma ciy waajal ak ñi may waajal loolu moom mi ngi ci kanam yàggatul waaye lii daal bëggoon naa yéen ñëpp ngeen ci waxtaan naa ci ak Muniru bu ko defee rek wax naa itam ñoom kii Baro ak ñoom Bassirou Thiam ni leen rek ñoom seen projet yi nga xam ne moom la ñuy entamé nañ ci impliqué borom baax nañ ko ci impliqué borom baax di ci waxtaan ak moom ak yu demee noonu ndax moom it ku bëgg ay projet la te ingénieurs yi ñëpp lépp a ngi fi da ngeen di organiser wu daal am na loo xamante ne bii jamonoy ndaw la ndaw a koy def am na loo xam ne ndaw a koy def moo tax nag ma leen di fàttali rek jëwriñu ko maam Thierno Imam bu defee kenn ku nekk rek lépp ñëpp la daal bu ngeen ci góorgóorloo rek di ngeen ci am ndam waaw dafa laaj rek farlu bu ngeen ci farloo rek waaw man xara al baba waaw wal lajj boo kii rek looy def lu ne boo ci àndee constance rek wante rek da nga ci mujjee am ndam am ci tawféex Sëriñ Saliou nag radiyallahu anhu dafa ma mos a wax ni ma bu ma ko laajati dara bu ma ko tàggooti ci dara daf ne ma woon lu la sam xel may ba nga koy def rek maa ngi cee ànd ak yow te di la ci ñaanal tawféex loolu itam fi ñu toll nii Sëriñ Moustapha Saliou foofu la nekk moom tamit radiyallahu anhu waaw ànd ak njabootu ku tedd ki yëpp foofu lañ nekk waaw
Sëriñ Muntaxa mii fi nekk di kilifa ñëpp daf maa wax ni ma waaw ko yëg da laa neex te ñun amuñu sañ-sañu bañ laa yëg loolu nag ak ñaax la ak yeneen ak yeneen ak yeneen waaw ba kàddu ndaayaan njëkkee jóg daal waaw bu sëñ Abdoulaye tege ca noonu la tegaloo ba fii ñu nekk nii waaw maa ngi jëm ci beneen liggéey nag boo xamante ne bii bu soobee yàlla ñëpp nañ ci am yoon adduna bépp nañ ci am yoon ndax li may topp a tax laa na lil xuluub wal abdaanu lin xadatil biidaanu wa suudaanu loolu laay topp waaw ak yaa maalikal mulki ama jàlla am xawadin irham jami al wara jooju loolu laay topp wax dëgg yàlla lu moo tax nag moom ku tedd ki daal ndem dafa boromam ni ko na yërëme jaam ñi ci moom na jariñee jaam ñi ci moom ñun daal loolu la ñuy topp nag waaw di ko fas yéene jaarale fi ñu koy jaarale sur le plan culturel incha allah ko defee rek ngërëmu ku tedd ki daal nañ koy wute nu ne rek waaw ci ni mu yellee te waxoon naa leen ni alxadimiya jëmtukaay la ci diiwaan service la benn service la ci diiwaan bu war a œuvre ngir ku tedd ki loolu ngeen war koo bàyyee xel alxadimiya xam ngeen ne bi ma ko waxee rek la ci sëñ bi xalifa bi feeñal li mu ci feeñal ci action ci jëf ñu mën ko tudde barkeelu mu de as sayaara kabira maanaam centre la ci biir diiwaan waaye loolu yëpp maa ngi ci li ma waxoon rek waaw lu ci nekk daal di ngeen koy organiser fenn fu nekk ngeen xam ña fay féete ak lañu fa war a doxal ak niñ koy doxalee ak ña ñu koy bokkal ndax cërim ñëpp la daal ne ci ku nekk rek di gis sa li ngeen di organiser daal na ci ñëpp di gis seen bopp rek loolu mooy wax ji. asalaamu ala man ittabaal huda